bu ñu gisee li xew fan yi ci taxawalu bureau bu bees bu assemblée nationale maa ngi ñaawlu lool xew-xew yi nga xam ne gis nañ ko ci assemblée nationale xew-xew la yoo xam ne rafetul ci deru Sénégal rafetul ci dayo démocratie Sénégal ndax fitna ak ñaawteef yoo xamante ni bokkewul dara ak li askan bi wane moom la ñu gis muy xajamal suñu démocratie ñaawteef yooyu nag ñu ngi ñaan ñi nga xam ne ñoo ko def ñu xam ne penc ndaw réew mi kuréel la gu mag ci Sénégal kuréel la gu am solo ndax assemblée nationale moom moo yor budget yi ñuy doxalee réew mi su budget amulee dara du dox ñiy faju duñu mën faju ñiy fayeku weer duñu mën fayeku weer ñiy béy duñu am lu ñu leen jàppale kon loolu du ay caaxaan loolu nag jàpp naa ni am na ba pare waaye li may ñaan député yi nga xam ne léegi toogalatuñu fa parti waaye ñoom ñoo fa toogal askan wi ñu xam dayowaay boobu respecté it bërëb ba ndax bërëb ba même gouvernement amul sañ-sañu ñoo dugg ku ne am na fu ñu la teg lu dul ñoom ñi nga xam ne ñoo yor woote bi ñoo fa war a nekk kon nag dañ fa war a nekk nekkin bu rafet